nee na it sëñ Abdoulaye borom dër bis bi mu xamee ne ñoo bokk bàyyi mel ni mbir a ko waral nee na dañoo nekk njaareem ndax sëñ Moussa woo leen ba fere yi nee na man la ciy jublu ak sëñ Abdoulaat ak sëñ Abdoulaye Jaxate nee na moom laa jublu ci fere yi nee na ba mu leen wooloo njaareem nag fekk na fa seen mag yooyu nee na sëñ bi jox leen ndab nee na ñu xéewlu ba noppi nee na ndab li xaw a am ay gaarit sëñ bi nee na boobu sax waruma ko woon a mën a xam waaye ma ne lii daal ginnaaw sëñ bi la dellu naa ko wom mi ci jamono yooyu na ngeen fàttali ko sëñ Saliou 1915 la feeñ sëñ bi dem man set xam nga kon boobu diggante boobu gàtt na déggoo mu ne moom mënoon naa koo bañ a xam sëriñ bi defar bool bi nee na bi mu ko defaree sëriñ bi nee na ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir kër sëñ Tuubaa bu ñuy dox sax da ngay dégg seen tànk yi ndax positif nee na waa ji indi woon bool bi ñëw jëlaat ko yenu ko nee na li mu doon bool bu woyof da koo yenu wuti kees gi nee na ni mu naan ko déjj ci kanam sëñ bi ñu ngi koy dégg nee na suuti buntu bi na laweet nee na ku baax ki ne tëll taxaw daal ne ana ko jekkal bool bi Serigne Saliou ne la kenn tontuwul si Ablaye borom dër bi ne ko Serigne Saliou sama rakk ji nee na mu ne ma xool ba mu yàgg mu ne ma ni nga jekkalee bool ni ngay jekkalee sama mbir wa abliyal ilma saxiixa wal amal asaaliha allazi yukammilul amal yàlla nag ma may xam-xam bu leer ak jëf ju leer te mooy asaalix mi nga xam ne bu ñëwee mottali sama yaakaar.